bismillahi irrahmani irrahim iqra jàngal yow Muhammad lii moo jëkk a wàcc ci alquran benam yiiru baat bu jëkk a wàcc ci alquran ci yonent bi mooy saar wi iqra jàngal maanaam del jàng bismi rabbika ci sa turu boroom alladi ki nga xam ne xalaqa moo bind mbindeef yi ndax xalaqal insaana moo bind nit min alaqin ci lumbu deret iqra jàngal mu feddli ndigal lu jëkk la wa rabbukal akram sa boroom bi gën a tedd alladi ki nga xam ni allama bil qalam moo xam le nañuy binde ci xalima dégg nga nee ñu Idris alayhi salaam la yàlla jëkk a xamal bind ak xalima moo ko jëkk a def ci doom aadama yàlla moomu allamal insaana moo xamal nit maalam yaalam lool nit xamu ko woon bu jëkk kon nag yàlla moomu allamal insaana maalam yaalam la jëkk ba ko yàlla xamal ko nu ñuy bindee xamal ko nu ñuy liggéeye métier yi xamal ko moo xamal nit lu mu xamut woon kallaa dëgg-dëgg inna linsaana nit daal la yatqaa day bew an ra'aahu ngir mu gis boppam istaxnaa mu doon ku bare alal nee ñu ci Abu Jahl boobu ci mooy sababu nusoolu joj nit daal gis ni bare na alal da koy yóbbe beew rek niki Abu Jahl waaye inna ila rabbika rujaa wër na ni ak delloom day ci sa boroom la jëm su ko xamoon nag moom du beew araayta alladi yanha abdan ida salla dëgg waay wax ma ki nga xam ne mooy tere ab jaam buy julli Abu Jahl di tere yonent bi bu ko fekkee muy julli mu jéem ko tere bay jël ay salteeg yu diis di ko teg ci kawam fekk mu sëgg di julli wax ma kii tere jaam buy julli araayta wax ma in kaana alal huda ndegam ci ak njub la nekk moom kooku ñuy wax loolu muy def ndax njëwu njub la yee déedéet aw amara bi taqwa wala ak taqwallahi ragal yàlla la santaane déedéet araayta in kadaba wa tawalla wax ma nag in kadaba bu mu weddee yonent wa tawalla mu du mooy bañ a gëm li yonent di woote alam yaalam ndax xamut ni bi anna allaha yara xamul ni yàlla dafa koy gis li muy def lépp xamul ni yàlla nga koy gis te da koy fay xanaa kallaa déet la in lam yantahi waa jooju su fekkee yemul bàyyi li mu nekk kéefaram googu la nasfaan dana nu xëcc bi naasiyati ci cequ jëde ni ñuy wommate fa saful faras mooy jàpp sa loxo ci jubbu jëw yi xëcc mu topp la dana nu ko safu bi naasiya danañu xëcc ci jubbu jëm danañu ko wetteeg jubbu jëm ji yóbbu safara naasiyatin jubbu jëla woo xam ni kaadibatin wu fena fen xaatiatin wu moya mooy boroomam mooy boroom jubbu jëwi de fal yadu naadiho kon na woowaa garam place am dégg nga ay jàmbaaram ak i gaayam ya mu faral comme day bëgg a geer ak nun na leen woo nun itam nun ku nuy woo ah sanadu zabaniya nun it danan woo zabaniya mooy nga di malaaka yi yàlla dénk safara ñooy zabaniyatu naar ñoo fay bugale mooy malaaki ak ma alxilaadu shidaat ñooñu kon ñoo nit dananu leen woo ger ba tàkk ba xam kuy gañ na woo waa garam place am ñi muy toogal ci màkk dananu woo malaikatun xilaadun shidaat laa yasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma amaru kallaa déet laa tutixu bul ko topp mukk rek wasjud continuel sujjóot jullil sa boroom waqtarib jéema la jege sa boroom ci topp ko bul ko faale ba yàlla dikk ak mbiram ci njëlbeeni saari màkk yi arrahmaani irrahim inna anzalnaahu nun day noo wàccee alquran ji jële ko ci lawxul mahfuz ila samaai dunya ci fu ñuy wax baytul izza ñu denc ko fa mu di fa wàcc bi xasabil waqaa'i xew-xew yu xew atteem jóge foofa wàcc malaaka jële ko fa wàccee ko ci yoon
fii laylatil qadr ci laylatul qadr qadr bi maana sharaf guddi gu tedd ga ba ñu tudde ko laylatul qadr guddi gu tedd gu màgg ga mu ne nag waaw wama adraka ma laylatul qadr yow Muhammad laylatul qadr lu la ko xamal sax moom garaaw na di moo xam nga ko laylatul qadr day xayrum min alfi shahr moo gën junniy weer maanaam junniy weer bu fekkoon ni laylatul qadr nekku ca kon benn laylatul qadr jëf ci junniy weer yooyu yëpp liggéeyal yàlla ci benn guddi gi moo koy ëpp njariñ te kat na ngeen xam ni junniy weer kat soo ko séddale woon ci at juróom-ñett fukki at ak ñett dana ca dem kooku nag juróom-ñett fukki at ak ñett lu ca nit mën a jaamu guddeeg bëccëg lépp genn guddi nit mën caa gañ lu ko ëpp loolu mooy sharaf bi yàlla defal laylatul qadr kon yàlla bu nu yàlla xañ barkeem ci at bu ne tanazzalul malaikatu malaaka yi dañoo wàcc ci guddi googu war ruuxu ak jibril alayhi salaam fiiha ci laylatul qadr bi idni rabbihim ci seen santaane boroom min kulli amrin ci mépp mbir dégg nga moo xam ne yàlla dana ko atte ba guddi googee dellu seeti déwal salaamun hiya moom guddi ga guddi jàmm la xataa matla'il fajri ba fajar di ñëw fenk jàmmay xew ci guddi googu amaa guddi googu gan la ci guddi yi kooku taawil ya dana ci bare riwaaya yi dana ci bare nee nañu kon làq googu yàlla la neex te làq gi yërmande la yokkute la ci jaam yi ndax suñu xamul mooy guddi sàngam suñu ko xamoon mu fixé ku ne tëdd ci at mi di nelaw di xaaru guddi googu naa tëdd noppalu bu dikkee rek ma def cëli ba at mi jeex aywa waaye suñu ko nëbbee nag guddi ci léeg-léeg ci riwaay yi ngay nappatu yaakaar ni gii la loo mën nga def mën na am danga dajeeg moom te danga bare tuyaaba te la nga dajewul ak moom itam du tee tuyaaba yi jëf ya nekk fa kon nag nëbb nañu ko ndax ñu mën koo làmbatu ci guddi yëpp ma ngi mel ni saatul ijaabati ci bisu ajjuma am na heure boo xam ni ku jullit bu mu dajeel mu di fa jullee ka ñaan du fa ñaan yàlla dara lu dul noona la koy joxe waaye heure ba bana riwaaya bare na ca kon yàlla làq na ko ngir nit ñi wut ko ci saati jumaa yëpp naka noonu salaatul wusta julli ga gën ci julli yi ba tey yàlla làq na ko moo tax riwaayaat yi bare ci ñii ni julli subaa ñii ni gu takkusaana ñii ni yett yooyu ku ci ne ismullahi tur yàlla bu gën a ismullahi al azam tur yàlla ba gën a foor ci turam moom it yàlla làq na ko moo tax riwaayaat yi bari ñu ni moo di laa ilaha illa huwal hayyul qayyum wala mooy yaa zal jalaali wal ikram wala beneen riwaaya yi bari waaye ndax nañu ko làmbatu ci turu yàlla yëpp moom la benn boroom xam-xam ni wa uxfiyatil wusta ka saati jumatin kada azamu al asmaai maa laylati al qadri yant yooyu yàlla moo ko làq moo ko nëbb daal xam le nañ njëriñ la ak rëyam fu ne ñu làmbatu ko fa ndax yàlla nañu làmbatu bu baax rek danañu dajeeg moom moo gënoon ñu xam ko seen dund gépp ñu dund ko ci sàggan ak fàtte yàlla di nappatu waxtu wa rek bu waxtu wa dikkee ñu góorgóorlu ca dellu nekk ci càggante looloo wóorul ku nekk ci càggante dee bett ko ca nag looloo tax kon kay nañu ko bañ a xam di ko làmbatu fu ne mën na am dananu dajeeg moom bismillahi arrahmani irrahim lam yakun nekkul alladina kafaru ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla min ahlil kitaabi te mooy ahlu kitaab chrétien yawut wal mushrikiin ak way bokkaale ñeeg yàlla jaamukati xëram ya niki arab yi waa Makka ak ñooñu nekkuñu mun fakkiina di dañ ci loolu ñu ne ci la ñuy continuer ca la ñu nekkoon xataa taatiyahum ba dikkal leen albayinatu pro bu bir bi mooy lan rasulun ab yonent dikkal leen mooy muhammad alayhi salaatu wassalaam min allahi koo xam ne yonent ab yonentam fa yàlla la départ mu dikkal leen yetloo ma ngi jàng suxufan ay téere
mutaharatan yu ñu laabal benn caaxaan du ca nekk dëggu kese ca ne fiiha nekk ca kutubun ay atte qayyimatun yu jub xocc yoo xam ne kenn du ko fekk ci téere budul moom wa ma tafarraqat tasaaruwut taqlikoowut alladina utul kitaaba ñi nga xam ne ñoom la ñu joxoon téere bu jëkk taqlikoowuñu ci gëm koog ñàkkoo gëm illa min baadi ma jaatuhum lu dul gannaaw ba nga xamee ni dikkal na leen albayinatu pro bu bir moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa alquran ci boppam mi nga xam ni mujizaat yaa nga ci wa ma umiroo santeefu leen cët seen téere ya illa li yaabudullaha lu dul nañu jaamu yàlla wéetal ko muxlisiina lahu diin ñu di ko sellalal diine ci bokkaale bancane loolu dong kat la ñu leen fa sant xunafaa ñu nekk ñu jub xocc ci diiney ibrahim alayhi salaam ak diiney muhammad ji bu dikkee loolu la ñu leen santoon de wa id qaala isa bnu mariama ya bani israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya min altawrati wa mubashiran bi rasulin yati min baadi yasmuhu ahmad maa ngi leen di birale yooneen buy dikk sama gannaaw tudd ahmad bu boobaa gaaw leen topp kon loolu la ñu leen santoon wa yuqimu salaata te ñu santoon leen ñuy jubal julli wa yutu zakaata te ñuy def asakay alal loolu la ñu leen santoon wa zalika loolu mooy diine ju lamboo julleeg sant yàlla ak wéetal asaka alal ak wéetal yàlla noonu loolu diinul qayyimati mooy diiney mbooloo mu jub mi diine l'islam mustaqim inna alladina kafaru ñi weddi nag min ahlil kitaab ci ahlu kitaab yi yahud yi ak chrétien wal mushrikin ak mushrikin yi bokkaale yàlla niki arab yi noonu ci seen jamono ñooñu ñëpp fii naari jahannam safara jahannam la ñuy dëkk xaalidina fiha ñu di ca sax faw ulaika ñooñu hum charrul bariyati ñooy ñi yees ci mbindee fi yàlla yi inna alladina amanu wa amilu salihaati wóor na ni ñi gëm yàlla ak yonentey jëf-jëf yu baax ulaika hum xayrul bariya ñooñu ñooy ñi gën ci mbindee fi yàlla nañ ca bokk jazaauhum ñooñu seen pay ëllëg inda rabbihim fa seen boroom mooy jannaatu adnin ay ajjanay sax faw yoo xam ni du sanc buy gent foofa nekkul alaxira tajri yooyu day daw min taxtiha ci ronu kër ya lanhaaru ay dex mooy daw ci roni kër ya dox yi tudd na leen ci suratu xitaal fiha anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayyar taamu wa anhaarun min xamrin laddatin lishaaribin wa anhaarun min asalin musaffan nee na dex yoo xam ne ndox mu neex bu sell lay doon ak dex yoo xam ne soow lay doon soow mu clair meew mu set wécc ak dex yoo xam ni sàngara lay doon sàngara sa àjjana nag moom buñ ko waxee nu tiit ndax sàngara sa àddina mooy tiitloo waaye tur dong la ñu bokk foofa laa fiihaa xawlun wala hum anhaa yunzafuun doonul sàngara si soppi xel kenn du ci jóge jële mandite day neex rek naan gu gën a neex la waaye nag xamru mooy turam aywa bu ñeenteel bi min asalin musaffan lem gu sell lu ci ne la ca yàlla dencal waa jana dex yu dul jeex lay doon waaw mu ne su la wax nit luy neexalub dëkk yu passé yooyu waaye la fa àjjana ak li fi àddina tur bi rek la ñu bokk de comme safara àjjana safara àddina tur bi rek la ñu bokk waaye laa ilaha illallah nee nañu ferñeentam bu duggoon ci àddina lu fiy tooy day wow fi saa si benn kon kat tur bi rek la ñu bokk kon xaalidina fiha abadan te dañ fay dëkk faw radiyallahu anhum wa radu anhu yàlla da leen a gërëm ci seen jëf yu baax ñoom it gërëm nañu yàlla ci seen ci payam gu mat loolu nag zalika loolu melawu tax yàlla gërëm la nga di ko gërëm loolu liman xashiya rabba ku ragal boroomam loolu la am yàlla nañ ca bokk liman xaafa iqaabahu fantaha an maasiya koo xam ne jàq naa mbugalu yàlla tax mu yem bàyyi la yàllay tere kooku nee na loolu lay am kooku kon yàlla nañ ci yàlla boole bismillahi arrahmani arrahim ida zulzilat al ardu zilzalaha su saadee taxaw ida zulzilat ba ñuy yëngal al ardu suuf zilzalaha yëngalam gay yelloo ak ngande gi mu ngande kon du doon yëngalu ndànk ndaxte sëriñ bi liy yëngal kii boo ko yëngalee poowu 100 kilos du ko yëg
li yëngal powu 100 kilos soo ko yëngalee tonne du ko yëg lu tax da nga koo yëngalul yëngal ba mu laaj da nga ko koo yëngalul ci kaw loolu nag bu nu baasee foofu nu xam zilzalaha damir ji lu tax mu wut ci xam nga ni mënoon nañu ni ida zulzilatil ardu zilzalan ni ki darabtuhu darban waaye seetal zilzalaha ak yëngalam yëngal ga du doon ndànk ndax suuf dafa rëy yëngalam ga yelloog rëyaayam bi suñ ko yëngalee wa axrajatil ardu asqaalaha te su ko defee suuf génnee yu diis yi ne woon ndamb denc yu diis yi woon ci moom nit ñi ñu ci roboon ak lu ne mu sànni ko ci kaw wa qaala al insaanu maa laha nee na kon nit ki doon yéefar foofa dana fa wax ni mu àddina lu ko dal lu ko xiir ci li mu def musibaa ngi ndax tiita tax mu di ko wax nee na booba nit dana fa ni ay suuf moom lu mu xew la tey ji yàlla ni moo na yawma idin booba bis tuhaddisu suuf dana waxtaane axbaaraha ay xabaaram de lu ñu ci defoon yàlla nay lu baax de waaye lu mu bu dee safaan baat yépp la si suuf di waxtaane tuhaddisu axbaaraha lu tax bi anna rabbaka nag ndaxte sa boroom aw xaalaha moo ko sant wax moom mi nga xam ni ku mu sant nga wax moo tax ba yéefar di yedd ay cëram ca alaxira ba yàlla waxloo ay tànkam ak ay loxoom ak deru yaram ñu wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay ñu nee na ñu daal di wax seen cër yaram ni ay waay yéen lu tax ngeen di dun seedu si ñaaw si cër ya fekk boo yàlla dafa tëyee lamiñ ya ba mu ne al yawma naxtimu afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum tey kon danaa fermi seeni gimiñ seeni loxo ñooy wax ak man dégg nga seeni tànk di seede naka pexe kon mu nit di def su ko defee ñu ni naag li ma shahidtum alayna lu tax ngeen dunu seedeloo qaalu ñu ni antaqana allahu alladi antaqa kulla shay yàlla mi wax loo lu ne kat moonu wax loo ku mu wax loo doo mën a bañ a wax cër yi tontoo ko seeni waroom yàlla nañ yàlla musal ci ayu booba bis booba suuf tuhaddisu dana waxtaane axbaaraha ay xabaaram lu tax bi anna rabbaka ndaxte sa boroom aw xaalaha moo ko sant wax gi moo tax mu wax amaraha bi dalika fi lxadiisi tashhadu ala kulli abdin aw amatin bi kulli ma amila ala zahriha ne suuf dana seedeel jaam bu góor bu ne ak bu jigéen bu ne ci lépp lu mu mas a def ci kawam la hawla wala quwwata illa billah yàlla na fa yàlla suturaal jaami jullit yëpp yawma idin bisu keroog yasduru naasu nit ñi danañu wëlbatikoo fam place réglé ba péncum règlement yansarifuuna minhu danañu fa jóge ashtaatan di way wuute demin mutafarriqiina ñoo xam ne ñu taqalikooy demin lañu am ñu jël côté ndeyjoor ñoo di ashaabul yamin ñu nga jëm aljanna ne mu ko waxee fi sidrin maxdudin wa talxin mamdudin wa dhillin mamdudin wa main maskubin ila aljanna ñeneen jël zaata shimal côté càmmooñ ñoonoot maara day taali yoon wa ñu jëm alquran tudd na ko fi samumin wa xamimin wa dhillin min yaxmumin la baridin wala karim yàlla nañu yàlla mosal nee na kon yasduru naasu ashtaatan nit ñi danañu wëlbatiku fa ñu leen doon réglé ca pay ba di wuute demin ñu taqalikoo li raw amalahum pour ñu gis seen pay jëf ya ñu doon jëf ajjana safara fa man yaamal kon ku jëfoon misqaala darratin poids sànq leeñ lu duuse na moom ci jëf wala lu ko gën tuuti xayran ci yu yarahu mu gis ko payam wa man yaamal ku defoon misqaala darratin poids sànq leeñ charran ci lu bon yarahu mu gis payam bismillahi arrahmani arrahim wal aadiyaati dabhan yàlla miy giñ ci lu ko neex ci mbindeefam te tere jaam yi ñu giñ ci lu dul yàlla ci lamiñu yonentam bu tedd bi man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw li yasmut ku bëgg a giñ ci yenn giñ ci yàlla mbaa mu noppi bu mu giñ ci baayam bu mu giñ ci doomam ak alalam ak lennam bu mu ca giñ lu dul wal giñ ci yàlla yàlla nag moom mi aji bind ji nag moo commandé te kenn commandé wu ko moom lu ko soob giñe ci ay mbindeefam kon nag saar yu bari ngi xam ngeen ni daananu jaar wal mursalaati dégg nga nangama ki nangam ak lu nekk rek aywa wal aadiyaati giñ naa ci fas yi jihaat yiy daw
adal faras mooy daw na aadiyatu alxaylul aadiyatu fas yay daw al aadiyaat maanaam juyuusi lislaam ya yàlla giñ na ci fas yooyey daw ci isnillahi di jihaad ak te taxawal diine yàlla dabxan maanaam di xuux nga dégg sawtu ajwaafiha ida adat baatu fas yi bu dee daw ci biir bi da xuux ñaq fas ak loolu mooy dabx dubaax dabxan maanaam tadbaxu dabxan fas yey daw di xuux gi ci waxi noonu la fal muuriyaati ñuy xóoyal xeer yi bu ñu dee daw xóoyal safara bu jógee ci xeer yi da daan am xadxan ci fëgg bu fëggee wey ci suuf bu tàng bi foofu muy xóoy loolu nag bu dee guddi la koy def fal mughiraati tey ña nga xam ne dañuy song ab dëkk subhan ci suba teel maanaam juyóosi arab dafa aada woon bu dee xeexee ki noonam day dox ca guddi dox leen ba nga xam ne ba ñee di toll di fa ñuy bu ñu dikkee ba jub dëkk ba te guddi gi des ñu daal di yekk mu noonu yastarixoon ñu noppilu foofu ba nga xam ni bu jant bi tolloo ci toj rek ñu song waa dëkk ba nit ñi di yew xippet xam nga kuy door a yew càgganteem préparé wul dara góor ay moroomi góoram ni jalañ ci pénc meeg seen i jaas ak seen i fas loolu tiit moom foofu moo doon waxtul igaara mooy waxtu fenku jant moo tax mu ni fal mughiraati ñay song ab dëkk subhan ci suba loolu rëy na dayoom ci lislaam moo tax yàlla fonk na ko ba giñ na ci fa asarna bihi ñuy yëngal ca place booba ñu jeqi fa naqan ab pënd fas dafa mën a yëngatu waxtu uppa xare pënd ba day jëm ba ci asamaan ba mujj dootoo gis kenn xare yu jëkk yooyu naqan fa wasatna bihi jam'an ñu tabbal ko ci biiru pënd boobee ñu sarxal ko ci biir am mbooloo ma ñuy xeex jam'an min al aduwi dégg nga ndax dañuy dem ba dikk ca digg mbooloo ma ak pënd boobu lu yàlla giñ yooyu daal rëy na ndax giñ gi ci yàlla giñ rek moo lay xamal ni yàlla du giñ ci lu tuuti de kon lii wës noom bu doon lu ñuy peese ci poids l'islam dana diis fa yàlla moo tax mu giñ ci laay li mu doon giñ nag lan la dafa ni innal insaani wóor na ni nit yéefar lakanuudun weddikat la li rabbihi ñeel boromam ku jot dayoo ci bana weddi la bu ak weddeem doon dànk kon kenn du doon kaafir nit balaa weddi boromam ba doon kaafir weddi ga gu rëy rëy la kanuudun kafuurun yajhadu nicmatahu taala wa innahu te moom nit kat ala zalika la shahid ku seede la ala zalika ci loolu bu seetee boppam du ko mën a mi mukk dana ko waat ni moom moo mën a weddi ndax fa yàlla jaar ak moom nekkoon ndox su tuuti di doya di mu di ko musal ci lor yi di ko dundal di ko dooleel ba mu doon ponkal ba fa muy amee alal ak njaboot ba fa muy moomem réew ba fa muy woote ni yàlla la sax sax loola lépp bu ko seetoon dana xam ni nit weddikatu borom la dana ko seede wa innahu te moom nit la shadidun ku tar la ak cofeel li xubbil xayri ci bëgg gi mu bëgg alal alxayru mooy alal ju am solo xayr xam nga ci làkki arab mooy aw yu lu baax rek kon lépp la waaye nag baatu xayru arab beral na ko ay tàng alal ju am solo alal joo xam ni ju waree sa nay ju rëy la waloore loolu mooy xayr loolu moo tax Aïcha radiallahu anha ba benn waay ci saxaaba yi dikkee diisoog moom ni ko man daal dama bëggoon def dénkaane battale ci sama alal ñu defal ma ci nangam sama gannaaw mu ne ko kam maalu ka sa alal ñaata la mu tudd ko ab nombaru alal am naa nangam ak nangam ak nangam ak nangam mu ne ko utruku li ahlika fa inna hada innama qaala taala kutiba alaykum ida xadara ahadakum mawt in taraka xayran il wasiyatu lil walidayni wal aqrabin yàlla kat ba muy wax looloo dafa ni in taraka xayran su fekkee nit ki bu muy dee bàyyi na fi xayr maanaam alal bi bare kon na dénkaane battaleel ay wayjuram ak jegeñaalem loolu ci njëlbeenu lislaam la woon mu ni ko te yàlla xayru la wax te lii barewul bàyyil ko fi sa njaboot loolu la ko Aysa wax maanaam li ma ci bëgg wax mooy baatu xayru kon dana firi alal waaye nag alal ju bare moo lañ ci jublu moo tax wa innahu li xubbil xayri la shadid moom nit ku bëgg alal la daal alal ju am solo jooju afalaa yaalamu ndax du xam moom nit yéefar ida bu'thira ma fi lqubuuri bu ñu jaqee li nekk ci bàmmeel yi sulli ñu dee ñi
comme ni mu waxoon ni wa axrajatil ardu asqaalaha wa xussila ma fi sudur te ñu biral li nekkoon ci xol yi ci ay pas-pas kéefar ak ngëm lu ca ne woon ci xol yi ñu feeñal ko bu yina wa uvrisa xussila ñu feeñal ko génnee ko inna rabbahum wër na ni seen borom ñoom bindee la xabirun ku xam la bihim ci ñoom yow ma idin bisu keroog tey jéet xam gi kay ba munu bindagul ak bi munu bindee bi nuy dund ba banuy dee musta dañ abba booba waaye nag foofa la ko ñëpp di nangoo ni la ay ndeke yàlla xam na lépp waaye tey bare na kuy def te defe yàlla yëgu ko moo tax njaaxum bu ne doomu aadama ñeme na koo def ndax dana dégg ñu naan yàlla xam na lu ne waaye ñaata xol a ko gëm dëgg ñaata xol ñoo am yaqin ni yàlla xam na lu ne bariwul de ay benn la yàlla na ci yàlla boole xam nga njaaxum yépp bu nit xamoon ni lu muy def nit ni moom rek ku am baat rek bu ko wóoroon ni ma ngi koy gis bu ko def mukk kon nag kay li am mooy desee gëm ni yàlla nga koy gis loolu nag la waaye booba nag mu ni seen boroom day ku leen xam la booba bis bu boobaa de kenn du weddi kenn du defee ni yàlla dafa leen a xamut waaye tey nag nan ko ba ndax waaye mën na gëm waaye mën na wedd seetuloo yow ma idin jooju lu muy jariñ mel na tey yàlla dafa xamul nit ñi kay démb nag xamoon na leen de waaye seetal waxi alquran inna rabbahum bihim yawma idin bisu keroog yàlla xam na leen de bu boobaa ñëpp d'accord ni yàlla xam na wuuteeg li ko jëkk ci wallahu aalam yanañ yàlla baal yanañ yàlla baal bismillahi arrahmani arrahim alqaariatu lay tiital xol yi taqra'u alqulub mooy yawma alqiyaama ak dikkam day tiital xol yëpp bu ñu nee saa taxaw na tey alqaariatu lii fëgg xol yi lii tiital xol yi taqra'u alquluba bi ahwaaliha fa hiya qaariatun mu daal di ni waaw mal qaariatu arab bu naree wax loo xam ne dala ca nar a wax xabaar yu doy war bala nee diw moo lan mooy diw sax moom mi la koy wax diw day nga ne mu ni moom moo lan mooy diw sax nga ni tekk di ko déglu mun la diw day nangam ak nangam noonu waxinu arab la wa ma adraka ma nangam fulaanun maa fulaanun wa ma adraka ma fulaan door laa wax la mu cey wax alxaariatu mu ni waaw mal xaariatu lan mooy xaaria wa ma adraka mal xaariatu moo lu la xamal sax lan mooy xaaria ay mbiram garaaw na nañ ko xamee door a wax nag xabaar ya mu ni mooy yawma yakoonu naasu bis ba nit ñi di nekk kal faraasi mel na ay lëppaalëpp almasuusi yu ñu sotti yu ñu yulli ka xawxaa il jaraat mel ni befat daal ci ku xam xawxaa ul jaraat mooy befat doomi njéréer yu sew-sewaan yooyu fu ñu ne palet ci suuf nit ñi palet ci biir suuf nee na noonu la ñuy mel yamuuju baaduhum ala baad ñuy jaxasoo di jëlaañoo foofa dañu leen a wooni leen ñëw leen ñu réglé leen la hawla wala quwwata illa billah yawma yakunu naasu bis ba nit ñi nekkal faraasi mel ni ki ay lëppalëp almabsuusi yu ñu wulli wa takunu al jibaalu te montagne xeer yu guddi yi nekk ci àddina te yenn réew yi koy am ñoom danañu ko gis xam nañu ko nun noo xamul lu di jibaal doj rek xamunu nu mu mel fekk doj alquran moom mi doon wax ni doo mën a jot doj yi ci guddaay walan tablugal jibaala toolan yow mii damu di puukare defe ne yow ñëpp yaa leen féete kaw lan tablugal jibaala toolan doo jot montagne loolu dafa am réew yu ko am nun noo ko amut ya nga xam ne nangami téeméeri mètre la ñuy nattal benn xeer mu jëm kaw du ñu jot guddaay ba ñoom ñoo ko xam benn ay téeméeri mètre jëm ci autoru asamaan kooku nag réew ya ko xam ñoo ko xam nun tur wi rek la ñu xam waaye kon jibaal yooyu day nekk kale ihni al manfuush mel ni ki maanaa ngëndalu jur googu al manfuush boo xam ne dañu ko fër ba mu ne yaañ fër moom kat Cheikh doo ko xam waaye nun ñi daan bay witteen sunu yaay daan ko rablu xam nañu dër xam fër dër mooy ni ñuy di génnee ko raay bi ay fër nag aala la yuñ daan jënde ci tubaab yi def ay dénk yu defi bañ di def nii moo koy yàññi li ba daan soo ko bayee danaan yàññi def ki ba téere si ba kooku nag mooy manfuush nee na noonu la xeer yi nooye mel na ngëndal lu ñu yàññi li muy yooñu yoñoral noonu kon fa amma man saqulat mawazinu su boobaa nag résultat yi daje ba lii nu wax moo doon tiit yi nekk ca daje ba résultat daje ba nag mooy li def ci saar wi
fa amma man saqulat mawazinuhu amma ka nga xam ne yañ ko doon peeseel ci yu dafa diis wat ñaawteef ya di tuuti fi moom te la wat lay topp kooku rajaxat xasanaatuhu ala sayiaati fa huwa moom fi iishatin ma ngi nekk ci ab dund raadiyatin bu ñu kontaan ci moom ci àjjana zaata ridan bi an yardaaha ay mardiyatan lahu dund boo xam ne dana ca kontaan loolu dund ko mës a kontaane ci li mu passé wa amma man saqulat kooku loolooy résultat régléem wa amma man waaye ka nga xam ne xaffat dafa woyof mawazinuhu yañu koy peeseel bi an rajaxat sayiaatuhu ala xasanaati mooy ñaawteef ya dafa wat yiw ya kooku fa ummuhu dëkkukaayam moo di haawiya safara wu gën a garaaw ci safara yi ñu di ko haawiya mooy doon këram fa ummuhu haawiya ñu defal ko comme ni muy ëmbe doom jër noonu la dëkke ci safara woo wala mu ni fa maskanuhu mu ni fa ummuhu haawiya mooy haawiya waaw haawiya nag wa ma adraka lan waxoon del si wa ma adraka moo lu la xamal maa hiya luy moom googu kër haawiya lu la ko xamal garaaw na mu firi ko lan la naarun aw safara la xaamiyatun wu tàng shadidatul xaraara kooku mooy haawiya safara wu tàng woowu ne ki nga xam ne bañu ko peeseelee ay yiwam dafa gën a tuuti këram mooy safara wu tàng loolu la résultat bi kat yaar yooyu donc moom asxaabul yamin ak asxaabu shimal rek am te it jullit ak éefar rek ñoo am ci itam su ko defee kon ñii fi ishati raadiya ñii ummuhu haawiya yooyu yaara am leneen amul lu ñuy compter kon de waay comme yaar rek am yàlla nu yàlla féetaleeg li am njëriñ ëllëg féete ci jullit ñëpp bismillahi arrahmani arrahim yéen doom aadama alhaakum soxlaal na leen ba talu leen a topp yàlla lan moo leen soxlaal attakaasuru ëpplante alala ki dooma ki ay mbooloo yu la dar moom la kun ne bëgg a ëpple morom ma sabab lu yooyu soxlaal leen ba la ngeen waroon a tal ci jaamu yàlla talu leen ko ngeen continuer ci loolu xataa zurtumul maqaabir ba ngeen mujj ziyaara ji bàmmeel dee ñu rob leen ngeen ne ci loolu ba dee dikk ci wala ñu ni zurtumul maqaabir bëgg damoonte tax na jar na ngeen di xoñooñal ba dem ca bàmmeel ya naan man maay setu diw te diwa nga ca bàmmeel ya yow mënoo yem ci biir dund gi xanaa bëgg ëppalante ba di ziyaara ji fa bàmmeel ya di lim ña nga fasul bu yàgg loola luñ la mën a tee jëriñ yaari maanaa yooyu loolu yëpp mufassiroona yi nee nañu laaya ji mën na ko firi ëppalante soxlaal na leen ba ngeen xëy dee ziyaara ji bàmmeel ya wala soxlaal na leen ba bëgg damoonte tax ngeen di lim ñi ngeen suuloon ca bàmmeel ya ci ay téeméeri at kallaa déet sawfa taalamuuna da ngeen mas a xam la am njëriñ ak la ko amut summa kallaa gannaaw ga déet sawfa taalamuuna da ngeen mas a xam mujjug damoonte googu ban njëriñ la leen di indal njëriñ lu bon lay indi ëllëg kallaa cëg dëgg law taalamuuna su fekkoon da ngeen di xam ilmal yaqiini xam-xamu yaqiin bu wóor xam ni mujjug damoonte googu lu bon la kon du ngeen ko soxloo la tarawunna al jahim da ngeen gis foog safaraw jahim des na le da ngeen ko gis dégg nga janoog moom ci alaxira summa la tarawunnaha gannaaw ga wallahi da ngeen ko gis mu feddli ko aynal yaqiini janloogu wóolu aynal yaqin summa la tusalunna gannaaw ga fokk def na leen laaj yawma idin bis booba des na leen fa laaj ani naim ci xéewalu yàlla gi ngeen wiyee woon lan ngeen ko ca defal luy niru sant xéewal danañu la laaj ndax joxuma la woon nangam yonent ba alayhi salaatu wasalaam ne yowmal xiyaam danañu taxawal waaye ni ko alam ufdil alayka fa otika maala ndax joxuma la woon sama ngëneel jox la alal judul jeex mu ne ko aha kay mu ne ko loo ca def mu ne ko dama daan def nii daan saraxe daan maye mu ne ko fen ga nee na malaaka yi ni ko fen ga mu ne ko da nga bëggoon ñu ni diwa tabe ba jobi moo mën a joxe du waxoon nañu ko ba yeggal jëlal leen ma ko yóbbu safara nee ñu jiital dem nee ñu andi boroom xam-xam alam ufdil alayka wa ataytuka ilmu
joxuma la woon xam-xam xamal la lii xam mu ne ko kay mu ne ko loo ma ca defal dama daan jàngale dama daan waare dama daan digle lu baax na nee na yàlla ni ko fen nga malaaka yi ni ko fen nga da nga bëggoon ñu ne diwa sut ci réew mi moo ci ëpp xam-xam waqat xiil te waxoon nañu ko ba yàggal aywa yóbbu leen safara ñu topp ko nangam yonente waar bu ko anam gu ko waar dikkale rek dana dem ba nit ñi ne tojj fi benn borom seetal loolu yooyu waar du bàyyi nit mu mën a sës fenn ndax soo xamee li nga ne ba defe ne yaa ci ne waaw xam nga na mu mel fa yàlla loolu ci la affaire bi ne de sëñ bi moo tax daal pexe mi rek boole yaakaar jeeg ndax nga góorgóorlu booy ak jàq gi pour nga mooy tani ko loolu day moo baax tilka sirrul ubudiyya ak njaam dëgg loolu mooy sekkare ba ca ne boole yaakaar yàlla ak ragal yàlla yal nañu ko yàlla defal summa la tusalunna def na leen laaj yawma idin ani naim ci xéewal gi te kon xeeti xéewal yëpp yonent ba alayhi salaatu wassalaam xam ngeen ci hadisu chamail ñàkkul nu mas a wax ci taalib majlis ñuy nettali bis bi nga xamee ni yonent bi tàngit bekkoor la ju métti cooroon su tàng waaye nag daje naag garab yi meññet ku am tooli tàndarma am nga koom ndaxte ñorte tàndarma la foofee yonent bi yëg na xiif ci boppam dëkk bépp nit ñëpp yëg nañu ko mu jekki ci néegam xiifan ko jàpp muy muñ jekki ba yàgg benn waaye ni salaamaaleykum ñu ne alayhi salaam muy Aboubacar mu ne ko maa jaa bika ya Ababakarin lu la fi indi mu ni jitu li usallima ala nabiyillahi wa anzura fi wajhi dama dikk pour bëggan na yu yonentu yàlla bi xool xar kanamam yonent ne ko bismillah mu toog ñu jekki ba yàgg keneen ak salaamaaleykum ñu ne ko kan Umar ibn al-Khattab marhaban bika ya Umar maa jaa bika ya Umar lu la andi mu ni aljuu ya rasulallah xiifa ma tax a jóg yonente ko inni qad wajadtu ba'da dhalika man it day loolu yëg naa ci lëf de seetal lii waaji leen mu yone ni leen kon nag nan leen jóg sàkk pexe ñu daal di àndaloo mun leen nan dem ci seen xarit bu ñu wax Abul Haytham ibnu Tayyahaan ci Lansaar benn waay bu yàlla may mu bari jur am na alal daal bari woon nag jur bari tooli tàndarma kaar tabarkalla am tooli tàndarma bu nekk ci kër gi boo xam ñu dem fa digg naaj waa ngi tàng fekkuñu ko fa ñu ni jabar ja ana sa borom kër mu ne xaraja yastaadibu lana al maa dafa génn wutalinu maanaam ndox mu neex ndax Madina dafa am teen yu naqari léeg-léeg am benn yu neex ñu di ca wuti nee na fu ñu toog rek waa ji gàddu mbuusu ndoxam sëng bi day ndekete amul surga sax bu ko du kile li ndox foofee nag ci li nu ciy tënk ci xisa bi nee na mu daal di dem ak ñoom daal di ni ay sama gani tey kenn gënu maa teddi gan bisu tey songoog yonent bi daal di leen yóbbu ci ñu dugg ci biir tool bi ci keru garab yu naat yi mu dal leen di toogloo dem wut tàndarma ju ñor ji ay cégg won leen Aliyun ma nga ca di ndax ba ñuy lekk sax yonent ko naan dégg nga Aliyu na nga wut ci kii bi te wattandikul nangam rutab yeeg yooyu ndax li annaka naaqixun da ngaa toll ci di door a tane ci feebar kon tàngara xeet sàngam bi moo gën ci yow wattandikul di ko wax Aliyu noonu mu daal di dem di jox leen ndox mu sedd ñuy indil leen tàndarma ñuy tànn di lekk mu dem di leen wuti gàtt bu mu leen reyal diggante boobu nag yonent bi ni saxaaba ya giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan ni lii day min an-naim alladi tusaluuna anhu yawma alqiyaama bokk na ci xéewal yi nga xam ne fokk ñu leej leen ko yawma alqiyaama ndax summa la tusalunna yawma idin an an-naim mu ni lii ca la de mu ni la zillun baarid wa tamrun tayibun wa maun baarid aw waay kër gu sedd guy tàndarma ju neex ndox mu sedd guy ngeen defee ni deetu leen ko laaj yawmal qiyaam giñ naa ci ki yor sama bakkan la min an-naim alladi tusaluuna anhu yawmal qiyaam seetal mu ngi bañ sunu xel jëll yooyu defe ni du xéewal yu am solo yu mat a sant moom mi jàkkaarloo gi yàlla jàkkaarloo ki xéewalam xam na moom gën xéewal tuutiwut fi moom xam yàlla loolu lay jëriñ day mujj benn xéewal lu yàlla doo tuutal dara ci mbiru yàlla mu ni leen lii giñ naa ni bokk na ci xéewal yi ngeen jàng ci alquran mu naan summa la tusalunna bi yawma idin an naim des na leen laaj xéewal yi yawma alqiyaama mu ni leen lii ca la de
ah bañ ñu jaaxle moo li nu fi gii xewal yi lan la xala doon mu leen ker gu sedd guy tàndarma ju neex ba dee ndox mu sedd guy seetal ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wal asri giñ naa ci jamono nee ñu mooy daxar wala asru gannaaw tisbaar jëm ngoon wala asru salaat jullik takkusaan lu ci nekkat mu fassiroona yi bokk loo ko ci firee du doon njuumte ndax ëmb na ko lépp asru bi maanaa jamono lépp dañ ko wax asru moo tax ñu sunu asru bii na ni lu ñuy giñ ci asr innal insaana wóor na ni nit xeetu nit nag la jublu jukki yëfar rek la fi xusrin ma ngi ci perte nit a ngi ci perte alji ali jël si la nit ñëpp ci perte mu am ñu mu ca génnee mu ni nag nit daal perte na ci commerce am ndax dund commerce la wut ngañaay rek illa alladina amanu wa amilu salihat lu dul ñi gëm yàlla ak yoneen te def jëf yu baax ay farataaki naafila ñooñu dañoo pertul ñooñu lu leen ñeel fa lahum ajrun gayru mamnun wax na ko feneen ñooña nag watawaasaw te ñuy dénkante bil xaq ci dëgg luy dëgg ngëm moo gën di dëgg yépp ñu dénkante ko di dénkante dëgg te di dénkante muñ ndax sax ci dëgg kat neexul coono la ajana muñ de ku muñul dëgg du sax ci dëgg watawaasaw te ñu di dénkante bi sabri ci muñ looloot ba ngay defee lu baax nga muñ nag te muñ loonte waylun li kulli humazatin lumaza humaza hamza ak lamz wax na ko ci laxdar yu ayibal ku fi nekk ku fi newul humaza mooy barekatu def farala def loolu mooy humazatu maanaam ayibalekat lumazati nit loolu la rek ayibalekat la ñaari baat yi taw dégg nga ahaduhuma muakkidun lil axar alhamzu wa lamz fulanun hamisun lamisun huwa humazatun lumazatun maanaam ayibalekat kenn du baax fi moom waylun li kulli humazatin lumaza dégg nga alhamzu ay alghibatu nazalat fi man kaana yaxtaabu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yéefar yi daan nekk di jëw yonent bi wal muminina ak jullit yi ni ki tey umayatu bnu xalaf ku bon kooku nga xam ni deema ngi jóge ci loxol yonent bi alayhi salatu wasalam dégg nga déet wala umaya moo romboon ka doon wetti moo doon etti isaar ba romb waaju yi defari fett rëy lu tax attanu la wogu xanaa teen fett ba sër ba rugu ca mu rëyloo taxaw dindi ko daal di wett rek teen ba mu ni ko koset mu xóor ndekee dafa repp ca la deem jógee xam naa dafa tiitaanoos boo dem may defe naa kookoy yettul mu xalaf ki am kur yonent rey dama sikki saaka mooy ki yonent ren wala mooy ki fett gi rëyoon yettul mu xalaf ak Walid ibnu Mughira ak ñu dul ñooñu daal ñooy waaye nag da nga xam ne al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab alquran waxamit ci sabab bu diwa taxoon laay ji wàcc kooku ak diw moomee exemple bépp doomu aadama bu mel na moom ba kere yowmal qiyaam lay doon di looloy tax mu doon téere boo xam ni amul waxtu amul place partout la ba kere yowmal qiyaam di dikk waaye kon humaza lumaza képp koo xam ni looloy métier mit ma nga ca yàlla nañ ci yàlla musal alladi ki nga xam ni jamaa maalan dafa dajale alal ju bare wa addadahu te mu lim koo lim takk ba defe moo ci ne wa addadahu mu pareel ko xew-xewi jamono yu mën a dikk man defaru naa ba jekk yaxsabu muy defe ni anna maalahu niki alalam jooju axladahu mën na ko teree dee faw di dund rek kalla déedéet layum badan na wallahi def na ko sànni moom kooku fil xutamati ca dammekat ba wa ma adraka ma al xutama moo la xamal dammekat ba lan la man moo di naarullahi al muqadar safara yàlla wa ñuy taal mooy dammate luñ ca sànni allati safara wa nga xam ne tattaliu day aksi ala al afidati ba ci xol yi kuñ ca siit maar day taali safara wa dana takk ba ci biir xolam innaha naka moom safara woowu wóor na ni muusadatun alayhim lu ñu tëj ci kaw ñooñu la lu gën a bon ku ne gis na pour takk yi lakk ya ca yees mooy lakk ju ñu tëj
boroom ca biir fa muy lakk ni ñuy tëje mburu ci puur fii amadin ci maanaam ay pied dégg nga amadin dana jàngit umudin musadatun nekk fii amadin mumaddadatin yu di yu ñu guddal fa takunu naaru daaxilal amud ci biir pied yi sax safara wi da ciy nekk boobu néeg day moo yes ci néegi yàlla na ci yàlla musa bismillahi arrahmani arrahim alam tara ndax da nga gisul yow muhammad alayhi salaatu wassalaam sa waxtu wu xat wii nga nekk du tee da nga yaakaar ndimbalal yàlla de ndax yàlla yàgg naa wuññi njàqare alam tara ndax da ngaa gisul kayfa faala rabbuka nan la sa boroom defoon bi ashaabil fiili ca gaay ami woon ñëy wi ñu tudd woon mahmud ña ko ami woon mooy abraha buuru yaman ba ak lelam bu réy ba mu àndaloon ni day toj ci kaaba yàlla gi renk kat gisoon na arab la quraysh di ay arab quraysh nag seen maam fekkoon nañu jàkka ju fi seen maam ibrahim tabaxaloon yàlla muy kaaba gile mu gis xeeti arab yépp daan ko ormal di ko màggal ba ñu daan ko aj si la jëkk lislaam aj moom fi la ko lislaam fekk dafa dindi ya ca bon ya ca doon yëfi yéefar wacc andi ci li nga xam ni bàyyi ci li nga xam ni moom la yàlla nangu ak ni ko sunna redressé waaye aj moom ibaada la goo xam ne ci ibrahim la ko yàlla santoon wa addin fi nnaasi bilhajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamir ibrahim la ko yàlla waxaloon dégg nga te diggante ibrahim danañu koy à peu près suñ digga yoneen ñaari junni at ak ñeenti téeméer lay tolloo gun a tuuti rek aywa te diggante sunu ak ibrahim dégg nga kooku ña ngi koy à peu près ay juróomi junni at suñu diggante ak firawna Muusa ña ngi koy à peu près ñeenti junni at am na ñuñ digganteeg Nuux alayhi salaam ña ngi koy à peu près juróom ñaari junni at wallahu aalam bi sihhati dalik alam tara ndax gisuloo pour nga xam ni yàlla ndimmalam jàppandi na bu dee ñëw kayfa faala rabbuka ni sa borom defoon bi ashaabil fiili ca gaa yi ñëy wa yor seen ñëy wu rëy woowu te ñëy nag xeet yi nga xam ne daanañu ko yar di ko demee ci seeni guerre day benn daaba bi nga xam ni daanaka mën nañu ni gaal la ni rool ndax bu ñu cay dem teg gi ñu koy defal day doon lal bu yaatu mbaar mu rëy moo xam ne mbooloom ay góor ak seeni gànnaay ay dugg ci biir seen biir muy jagañ-jagañ ak ñoom mel na nee buy dem jang-jang ñoom nag ñu ame woon ci kooku borom doole yi rek ñoo daan mën a am lool gaa yi yoroon ñey wa alam yaj'al kaydahum fi tadlil est-ce que sa borom deful pexem gaa yooyee mu nekk ci ak cànkute kasara pexem kasara la lu ñu doon fexe xasaar perte kasara ak halaak wa tadlil wa arsala alayhim mu yabal ci ñoom tayran ay picc ababil yu di ay ndiiraan yi ay mbooloo picc yoo xam ne tarmihim da leen di sànni bi xijaaratin ci ay xeer min sijjiilin ci sijjiil mooy ban bu safara xeer yi ñu lakk ba mu xonq nekk safara mu di leen ko sànni fa jaalahum mu def leen ka asfin ñu mel ni ki ay xobi mbay maakulin yu jur gi lekk mel ni ki xobi mbay yu jur gi rëppaaje ca tool ba ci tangi ruurte nee na noonu la leen mujj def ñoom jeysu abraha te loolu mooy at mi yonent bi ganee àddina dégg nga ca la loolu xew la jëkk juddu ga xew-xew bu rëy boobu ci màkka la xew sabab ba nag mooy dafa añaane abraha dafa añaane woon arab yi dem di siyaare ji kaaba màkka bi te ñooñey seen nawlay arab comme ñoom mu ni moom it dana tabax kaaba gu deme na googu woo xeet yépp ñu di ci aj si su ko defee mu nekk teraanga dundam ak tiitaram gannaaw mu daal di fa tabax di woo nit ñi ñu aj si ko benn arab bu bokk ci Quraysh bokk ci arab yi daal ñi nga xam ni ñoom kaaba gaay seen kaaba mu daal di yooru dem fa ci waxtu woo xam ni kenn jegewu fa rek
jonkan ca yàq ko jël ko rattax ca tabax ba diw ko ca daldi génn daw mu dikk nag mer moo xam ne giñ ni du ko faye ludul seen kaaba gi tax gi muy fiire ba tax muy sama kaaba gi nii danaa ko toj ñu ñàkk ko loolu kat moo ko taxoon a diir dajale li la ba ni day toji kaaba yàlla gi waaye cey la ca mujj de mooy li alquran nettali su sa ba nag maam ba ñu dikkee ba ñu ko déggee Quraysh tiit nañu ci tàngi maam Abdul Muttalib maami yonent bi la Abdul Muttalib kilifa gu mag la ba mu jubee dëkk ba nag mu yónnee ñu jël ramassé alali dëkk bépp mu ni leen nag fi ma jëm mooy toj seen néeg bi Abdul Muttalib nag dem ca gannaaw bu mu ñaanee yàlla ba xelam dal ci mu xaar néegam bi mu dem di jëli ay gëleemam nag aywa ba mu demee mu ne ko yow nag yow yaa daaneel sa bopp yow maa ngi la nawoon munu law maa jéggalu seen néeg bi nga xam ne mooy sa teraangay maam ma nar koo toj si xanaa dima laaj alal rek mu ne ko nag man néeg bi kat am na buur boo xam ne moom moo ko moom man moom ma ko ki ko moom mën na ko garder man sama alal ji laa moom mu ne ko kon de booy bu yóbbu saal waaye daal ba mu réerée ni day toj si lii alquran wax rek moo ca xew alam yaj'al ndax deful kaydahum seen pexe bu ñu jógee arafa ba fanaan musdalifa diggante musdalifa ak Minan li mu jege-jege xóot ba fa nekk foofee fa la xew-xew ba xewe woon de fa la ñu ko defe woon moo tax ba tey ñu bëgg ku fa jaar nga ñokki daw yow gaaw ne fii la ay wa amee woon naa daw ndax ma mucc ñu bàyyi fa zikriyaat boobu mu nekk comme lu ñuy fàttali ko dara rek wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin mu di leen sànni ay xeer min si jiilin yu ci ban bu ñu lakk ba mu xonq noonu fa jaalahum mu des leen ka asfin ñu mel ni ki xobi mbéy maakulin mu ñoo xam ne jur gi da ko lekk mu rappaajew bismillahi arrahmani arrahim li ilaafi quraysh ilaafihim rixlata alchitaai walsayf falyacbuduu rabba hada albayt alladi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf bii saar am na sax ñu daan wax ni mu ndax moom dafa jokkaloog saar yu ko jëkk alam tara fekkoon li ilaafi qurayshin ma ngi aju ci maakulin fa ja'alahum mu def nooni quraysh yooyu di jaysu abraha alag leen ka asfin maakul ni ki xobi garab yu jur gi lekk rëppaaji xobi mbay lu tax li ilaafi qurayshin ngir tafe ko quraysh làqe leen ko wattoo leen ko ñu ni kon benn saar la dégg nga aywa ilaafihim ak làq leen gi mu leen làq rixlata chitaai ci seen wayaasu lolli jëm yaman di defi commerce te noonu la ñu daan def seen commerce yaman ñoom waa Màkka seen commerce lolli yaman la daan wasayfi ak seen wayaasu cooron foofu réewu Cham la daan dem ci chamal bu dee lolli ñu jëm janoob noonu la ñu daan def daal seen commerçant yu mag noonu loolu la ñu fekkoon daal tangi lolli bi daal réewu yaman la ñuy jëm tangi ci réewu Cham la ñuy wut def seen liggéey mu ni nag yàlla moo leen daan xaar fu ñu jaar ku ñu romb ñu ne ahlu xaramillahi waa xaramu yàlla ba waa kaaba yàlla ga ñooma di leen ormal di leen fajal seeni bëgg-bëgg ormal googu yàlla dafa leen ko dëppi ci jaahiliya loolu la fàttalikuloo Quraysh ni leen war ngeen a fay yàlla njukkal bu yónnee yonentam bi ngeen jëflanteeg moom lu wuuteeg lii ngeen di jëf aywa kon nag rixlata làq gi mu làq xuray rixlata chitaai wa sayf kon fal yaabudoo nañu jaamu boog rabba hada al bayt boroom néeg bi wuteeg li ñu nekke alladi ki nga xam ne atamahum min juuin moo leen jox ñam ci tangi xiif nit ñi xiif wa amanahum min xawfin moo daleen seen xol ci tangi tiit nit ñi tiit yàlla defal leen xaraman aminan dégg nga xaram boo xam ne ñëpp ko ormal ku fi daje woon ak ku la defoon jaaxum it da nga naan teg fii génnul sa xel doo ko ñeme loolu la yàlla defaloon orma joojoog teraanga joojoog wegu googu mu ni leen nag fayu leen yàlla njukkal moom mi yónni yonentam bi andi diineem ji kenn ñu ni nag
ci kaw li nu doon wax ñu naan saar yi dafa am ñu jàpp ni moo bii ko jiitu xëy na day benn ki te kon li ilaa fi ma ngi aju ci maakul waaye geneen anama ngu ci gu mufassiroona yi ku mel ni Zamaxshari dana ko junj moom mu ni kay ma ngi aju ci fal yaabudu rabb hada al bayt li jooju ci gannaaw gi maanaa kon pour làq gi mu làq Quraysh rek ci rixlatu chitaai wa sayf rek tax na waroon nañu nangoo jaamu yàlla waxuma laak beneen xéewal maanaa bu foor bu rëy bu rafetango kon fal yaabudoon nañu jaamu rabba hada al bayt suñu ko jaamuwul pour dara ci xéewal yi fa ñu juddoo fan mu daan jaar ak doomu aadama ba fii saxit waaye lenn lëf rek doyoon na fal yaabudu rabba hada al bayt bu dul dara sax waaye li ilaafi Quraysh pour làq gi mu làq Quraysh fu ñu jaar ñu di leen ormal rixlata chitaay ci seen woyaasu lolli boobu ñuy demee Yaman wa sayfi ak seen woyaasu cooroon woowu ñuy demee Cham làq gi mu leen fi làq ormal leen nit ñëpp di leen wekk kenn du xuri kenn du dogale rey kenn loolu rek waroon na tax bu yàlla wootee moom mi borom kaaba gi ñu topp ko ci topp yonent bi fi ñu ko toppul woon ngir dara tamax see boobu maanaa day bu rafet bu foor maanaa in lam yaabuduuhu li cheyin fal yaabuduuhu li ilaafi Quraysh rixlata doy na de aywa kon fal yaabudu nañu jaamu rabba hada al bayt borom néeg bii nga xam ne atamahum min juuin wa amanahum min xawfin moo leen jox ñam ba ñu xiifee moo dalal seen xel ba tiit mu ñëwee li ilaafi Quraysh dégg nga kon nañu ko jaamu li ilaafi Quraysh ngir orma làq googu mu làqoon Quraysh rixlata chitaa wa sayf ci yaari waxtaan kon mu nekk saaru boppam boog bañ a joteeg wu jëkk wa dara bismillahi arrahmani irrahim araayta alladi yukadibu biddin moo ndax xam nga gis nga ki nga xam ne day weddi diin nag mooy jaza pay règle pay jëf kooku ci turi diine la bokk diine dana firi lu ñuy jaamoo yàlla ci luxa diine day firi itam ak pay yow mu diin bisu pay ba diin pay dégg nga kama tadiinu tudaan fa dalika kooku nga xam ne day weddi dekki ku weddi pay mooy ki weddi ni kenn du dund ñaareel alaxira du dikk alladi mooy ka nga xam ne yaduul yatim dafay bëmax njëriñ dégg nga not ko ci àqam nangu ko ci ay loxoom yadfa'uhu an xaqihi bi unfin dafa'ahu bi unfin da'ahu yaduuhu mooy dafa'ahu bi unfin mooy bëmax ci wolof maanaa jëñ gu àndul ak teeylu bëmax la ko wolof di wax kon yaduul yatima mooy bëmax njëriñ wala yaxuddu te du ñaaxe du santaane boppam wala keneen ala taamil miskin ci jox miskin ñam sarax miskin ñam sax du ko def du ko digle fa waylun lil musallin kooko nag nee na mooy kan nee na ma ngi wàcc ci Aas ibnu Wail ak wala ñu ni Walid ibnu Mughira ñaari yéefar yi nga xam ne benn mosul leen a yées ñoo Abu Jahl ci Makka fa waylun mbugal lil musallin ñeel na ñuy julli alladina ñi nga xam ni saahuuna ñuy juum lañu an salaatihim bàyyi seeni julli wacci julli bañ ko def nee ñu ndokk ba mu niwul alladina hum fi salaatihim saahuun su noon mbugal ñeel na ñiy julli ñi nga xam ne dañuy juum ci seen biir julli kon ngal lan nun waaye mu ni dañuy juum wacci seen julli maanaam dañ ko dul faale ba wacci ko duñ ca jaari loolu melow kéefër la amma julli juum ca biir ndéem yonent yi lay dal yonent yi bi doon julli takkusaan mbaa tisbaar ca kër ga juum sëlmal ci ñaari rakka ña ca gannaawam ñu ni ko benn waaye ñëw xam nga Zul Yadayn ni ko te Aboubacar ak Omar a nga fa ñëpp ragal a àddu ni cel xamuñu lu xew la luy door a xew ci diineem ndéet moom nag jasuur la mu daal di ko ne aqasarta salaata am na siita ya rasulallah da ngay wàññi julli gi wala da nga fàtte mu ni ko lam ansa wala mu tuqsar fàtte wu ma te kenn du ko wàññi mu ni ko kay xad kaana baadu am na ci loo am
yonent ni leen waaw asad ahaqun ma qaala zul yadayn ndax li zul yadayn wax dëgg la ñu ni ko naam mu daal di daal di dellu si julliwaat ñaari rakka sujjoot baada salaam seetal kon fawaylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahuuna la wax waaye waxul fii salaati bu doon fii salaatihim saahuuna kenn du ci mucc kat ñi nga xam ne danañu juum maanaam wàcc julli bañ koo faale rek mooy an salaatihim saahuuna alladina hum yuraa'uuna ñi nga xam ne dañuy njistal ci la ñuy def lu baax yàlla taxul wa yamna'uuna al maa'uun te am nañu ci nay loo xam ne dana tax maa'uun dañu koy tere njëfandaay yu sew abal ma paak yàlla tere abal ma ndabu nekk attanul njëfandaay loo abal sa dëkkaale mu def ca nga xam du ca wàññi dara dala koy delloo ku nay ba attanul loolu ndax dana jëriñ kenn ci alalam ndax dana saraxe ndax dana dundal njëriñ déedéet mu seet àddina li gën a tuuti ci njëriñal doomu aadama ak moroom ma loola la wax kon nag la ko gën a rëy taxul ñuy wax alladina hum yuraa'uuna tëj wa yamna'uuna al maa'uun waxuma laag leneen lu dul maa'uun su ko dëkkaalew na abal ma kadir gi ma togg ci delloo la wala abal ma jaasi ji ma dagg ci delloo la mu bañ ndax nay kooku dana ko jox reer ngir ne xam ni amul reer bismillahi arrahmani arrahim inna aataynaaka alkawsar nun day noo la jox kawsar kawsar nag lan la doon ci waxu mufassirin kawsar day nee ñu dex la ci aljanna mooy mbalkaam boobu ñu tudde ki mooy kawsar ñoo la ko jox kawsar dana firi xayrul kasir fawalun min al kasrati dégg nga kon nubuwaak alquran ak shafaak yooyu yëpp kawsar nee ñu ëmb na ko kon fa salli jullil li rabbika ñeel sa boroom jullik tabaski jullik iidu tabaski wan xarte nga loj sa tabaski rendil soo jullil te rendi inna shaani aka niki ki nga xam ne mooy ki la bañ huwa al abtar mooy ka njadde de njadde ci waxu wolof mooy dagg geen bàyyi ma bu njadde mooy bu geen ba dagg arab daan wax ki nga xam ne dafa deete bawul doom ju koy wutu gannaawam ñu ni ko abtar la ko njadde la diw dafa njadde maanaa bawul doom yonent bi dafa defoon li bu doon wolof danaan yaradal ndax li mu jur lépp dawal na leen ku dul Fatima rek moo ci dund gannaawam dégg nga te xam ngeen ni amoon na juróom-ñaari doom ñetti góor ak ñeenti jigéen ñépp suul na leen gannaaw Fatima dong moo fi des te juróom benn weer la dund gannaawam toppi ko aywa bu ci biir loolu nag ñu naan bàyyi leen ko labtar la njàdde la kii nga xam ni baw doom bu fu mu dee mbiram yam yàlla ni kay abtar mooy kala bañ de waaye yow doo abtar ne li la yàlla jox ci yiw woo xam ne soo di mu nit bokk muy baawaan ci àddina ilaa yawm al qiyaama kooku yow doo abtar doom lan la mu yow moo masalan ku bëggoon a bàyyi ab doom bu góor bu baax bu la doon yàlla def amuloo doom te mu doomale la ci ay nit yoo xam ni yàllaa ngi leen defare ci sa mbaax gi ca la leen baaxal te ñuy ay junni mbaa ay téeméer yow ñàkk nga doom wala am nga ko masalan sëñ mat saxiir loo ci misaal munu jege rek mbay fi sa wewu tànk sëñ mat saxiir loo dama ko mas a wax ma ni ko dama fa mas dem suñu mbokk ma ni ko man daal sëñ mat saxiir xam nga lu ma defee ni gannaaw yàlla moo tax amoo doom yàlla xam na ma yàlla baal mu ni ma ma ni ko dama defe ni sa xol bi yàlla kese daf ci nekk ba yàlla bëggul deeti ko bokk ak keneen yàlla bu tee mu bañ la te bu amoon doom kat bu wutul sa xol bi fokk doom dafa sore yàlla mu ni ma xam naa ni yàlla xam na ni day jàmm yàlla yëpp laa yemale de moom ma ni ko boo amoon doom doo leen mën yemale de wallahi wax naa ko kon ndeysaan yàlla xam na ni man day ma ni ko dafa defee ni yàlla dafa bëgg a jël mbooloo mi mépp defal la ko ay doom ñëpp yem ci sa xol te bu ci sa doom ni woon xëy na mu gañ ci yàlla bu te man dama bare man loolu sax waruma ko waaye ba ma ko waxee ndeysaan mu daal di ni yàlla xam na ko ni day ñëpp laa yemale sama xol de moom ñëpp a ci yem
sëñ Mat Saxiir ñeenti soxna la masa denc ci njëlbeenu këram ba ni mu demee alaxira ñeenti soxna la fi ba musta génte mukk kenn musta dégg soxna sëñ Mansour sëñ Mat Saxiir si am na doom waaye seetal li ko yàlla def seetal li mu bàyyi ci barkeem ba ñu cay tànq ba tey boo demee fee daara ja ñaata junnee fay dëkk di fa jàng di fa dund seen lépp du génn kenn xamul ñaata junni la ndaxte ba mu doonee ñetti junni ak lépp topp day at ya yàgg na kon kay kanaan yonent labtar la ngir ak rek doom bu mu am mu dawlu yàlla ni ko déet ki la bañ mooy labtar waaye yow doo labtar de xaw ma xéwal yi la yàlla def lu ca doom mën a jariñ lu ca doom doon bismillahi arrahmani irrahim qul yaa ayuha alkaafiruun waxal ni yéen yéefar laa abudu ma taabuduun du ma jaamu fii mu ne li ngeen di jaamu tey ci xëram kooku bu yeboo ngeen xaddi ci te fekk daan nañu ko woo yéen tàng ñu bëgg a maslaak moom ni ko da ngay dikk dégg nga nangul nu dara nu it nu nangul la dara yàlla ni ko déedéet waddoo law tudhinu fayudhinuun bëggoon nañu nga doon kuy ragalaate gannaaw baaxalal leen lëf ci seen diine ñu baaxalal la yaa yow loolu doo ci fekk laa abudu ma taabuduun pour bu ngeen yëboo génnee seen yaakaar ci loolu du ma jaamu mukk li ngeen di jaamu wala antum aabiduuna ma abud yéen it du ngeen nangoo jaamu li may jaamu tey loolu yépp tey la wala ana aabidun ma abadtum doonu ma it ci mustaqbal ëllëg kuy jaamu ji mukk la ngeen di jaamu ëllëg wala antum aabiduuna ma abudu yéen itam du ngeen ko nangu kon kay lakum diinukum waliya diin yéen ak seen diine maag sama diine waaye nan na ku ne jëm fu mu xam nan bàyyi yaakaar ni man danaa jéem a jàng ci yéen pour jubóog yéen ci dara pour ngeen nangul ma sama woote déedéet ku ñëw na ñëw ku ñëwul na toog ba yàlla moom dikk ak mbiram lakum diinukum waliya diin wa hada qabla an yu'mara bil harb loolu boo kenn santagu ko jihaad nag ndax loolu ci saari màkk yu jëkk yi la xam nga booba dooley jihaad amagut mooy waxu jàmmoo foo ko fekk ci alquran yéen ak seen mbir maag seen mbir man jotal rek ma alayka rasuli illa al balaag dégg nga in alaya illa al balaag yooyu yëpp mooy saar foo ko fekk saar way màkk la wàcce booba dooley jihaad amagut bismillahi arrahmani irrahim ida jaa nasrullahi tang boo xamee ni ndimmalu yàlla dikk na dimbali la nga gañ say noon wal fatxu te fatxu makka wubbig dëkku makka fatxu makka am makka mujj xëy benn bis nga gañ ko mu nekk dëkku lislaam nga di ko atte beneen kàddu du fa taxaw bu dul sa bos benn bis la mooy bis bi ñox fatxu makka ba léegi bu loolu dikkee war a ayta naasa te bis boo gisee nit ñi yadxuluuna ñuy dugg fii diinillaahi ci diine yàlla ji afwaajan doon ay mbooloo par kenn doonatuñu ko xanaa dëkk sàngam ñoo tuub si tey dëkk sàngam ñoo dukk tuub say dëkk sàngam seen délégation ñëw yàlla ni boo gisee loolu fa sabbix na nga sabba bi hamdi rabbika di làmboo sa cant borom wastaxfirhu te jéggalu ko booba sa bakkaar innahu ndax moom sa borom kat kaana tawaaban naka jekk dafa nekkoon nangu katu tuub boo gisee loolu sabbaal sa borom tey jéggalu Omar ibnul Xattaab jekki ci jamonoom saaba yu mag yi wër ko mu jàng saar wi ni leen gaañi saar wi lu ngeen ci dégg fekk na Abdullah ibnu Abbas yonente ko ñaanaloon yàlla allahumma allimhu ta'wil faqihu fi allimhu ta'wil wa yàlla na nga ko xamal alquran déggal ko Abdullah ibnu Abbas ñaanu yonent tax ñu tudde ko géej baxru lañ ko tudde ci xam-xam alquran ak sunna kenn gënu ko koo xam ci àddina ñaanu yonent muy gone gu tuuti nag ndax moom saaba yu mag yi seeni doom la doon maaseel xam naa bi fi yonenti jóge ay fukki at ak yi deme noonu rek mooy atam aywa ci saaba yi la daan jànge léegi nag ñooña di moroomi baayam dégg nga léegi nag xam-xamam tax Omar ibnul Xattaab fu mu toogee rek di ko xëcc ci boppam muy toog ci waxtaan wi mujj daal am mag ñu ko jàmbat ni ko kii nga xam ne sunuy doom yi la maaseel te yow fu nu dikkee di waxtaan ak yow rek nga indi ko Omar ni bis mu bàyyi leen ba ñépp toog Abdoulaye toog
mu jàng saar wi ni leen moo gaañi saar wi lu ngeen ci dégg ñu ni ko saar wi day sant yàlla rek yàlla defal na yoneen matal na diineem ba ni ko tàngu ndimmalal yàlla dikkee ida jaa nasrullahi bu ndimmalal yàlla dikkee wal fatxu ak fatxu màkka ñëw nga mujj gañ màkka moom ko di ko atte wa raayta naasa nga gis nit ñi yadxuloona ñuy dugg fii dillahi afwaajan di doon ay mbooloo di tuubandoo kon day xéewal gi matta koy kay na nga góorgóorlu sabbix bi hamdi rabbika dëkkeel sabaati jéglu sa borom ndax yàlla nangu kati tuub la mu ni leen noonu rek ngeen ci dégg ñu ne waaw na mu ni gees ni ko Abdullah yow loo ci dégg mu ne ko saar wi de moo tàgge yonen Omar bismillah ko mu ni moo ko tàgge boppam de yonent ni mu nekkoon ci xat-xat saar wi mujj a wàcc ni ko bu fekkee ni boo xamee ni ndimbalal yàlla agsi na nag fatxu Makka dik nga gis nit ñi di defi groupe di mbooloo di duggandoo ci diine yàlla ji sabbal boo dëkkee sabbaa nag te jéggalu say bàkkaar ndax yàlla mu ni ko daf ko doon tàgge Omar ni ko wallahi dégguma ci lu dul lii nga dégg nit ñi maanaa da leen doon mu ni leen xale bii de mooy ki ngeen may yedde di bañ ma di ko def ci sama majlis bi nit ñi ni cel xam ni xam-xam day mageel nit te fekk gone la moo daloon Abdullahi ibnu Abbas innahu kaana tawaaban yàlla naka jekk dafa doon nangukatu tuub yàlla na nangu sunuy tuub jéggal nu sunuy bakkaar bismillahi arrahmani arrahim tabbat perte def na ko perte na yada abi lahab nee na loxoy abi lahab perte na maanaam abu lahab perte na arab dafa bare lu muy tudd loxo rek ndax loxo li ëpp ci jëf yi moo koy def moo tax dalika bi ma qaddamat aydikum bi ma qaddamat yadaak toujours danaan bu la arab bëggee ni loolu yaa ko def danaan maa qad say loxo ko fi def maanaa yaa ko def li anna kasrata al amali tuzawalu biha li ëpp ci jëf yi loxo lañ koy karkareexe moo tax arab lu mu la naan yaa ko defal sa bopp kenn defu ko mu ni la nag maa qaddamat yadaak kon naka noonu kon abu lahab yàlla moo ko tontu ni tabbat yada abi lahab ndax yonent bi ba nga xamee ni yàlla dafa wax ci alquran fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin mani fesalal li ñu la yónnee du mooyul mushrikin yi lu ñuy fexe bu ko faare li ma la woote loo woote mu daal di woote kaw daal di woo butuuni Quraysh bani abdi manaaf bani nangam ni leen ndax su ma leen ni woon léeg ngi dikk buy toj si dëkk bi ci gannaaw xur wi ndax da ngeen ma dëggal ñu ni ko loonu wax nu dëggal la nde musunoo xam ci yow fen ba nga juddoog léegi mu ni inni nazirun lakum bayna yaday azabin shadid kon maa ngi leen di wattandikulee ba leen mbugal mu tara di dikk ngeen bàyyi jaamu lu dul yàlla ñëpp ni xeram baayam bët bokk ak baayam ndey ak baay di Abu Lahab bërëg ni ko tabban laka alihada jamaatana yaa perte xanaa du lii nga nu doon wooye yàlla wàccee ni tabbat yada abi lahab kon yàllaa ko tontul boppam tabbat perte na yada abi lahab wa tabbate perte na moom ci boppam maa agna anhu maaluhu wa maa kasab nee na alalam yu mu am du ko jëriñ lu mu fàggu ci alala ki doom du ko jëriñ de safara rek lay dëkk sayasla naaran dana dugg aw safara zaata lahab muy borom tàkk-tàkk lu dem ba ca kaw wa imraatuhu ak jabaram ji ñuy wax ummu jamil xamalatul xatab nee na yanukat mat la ay dëgg la daan taxani ca àll ba fu mu xam ni yonent dana fa jaar mu di ko fa def pour bëgg koo gaañ rek lay tolloog dooley jigéen ñu ni xamalatul xatab mu nekk turu xaswu sax ci baatam ba tey xamalatul xatab arab dama ko wax ab rambaajekat fii jiidihaa nekk na ci loosam xablun buum min masadin boo xani liifu tàndarma bu ñu raw la arab bu bëggee rooti wala mu bëgg taxani day dem ca xobi tàndarma yu nooy ya xelum tàndarma jël loolooy liif ba raw ci buum yu dëgër di ca takk matam mbaa mu di ko def goj wala mu ca diw yeew juróom nee na ummu jamil jabaru Abu Lahab nee na xamalatul xatab yanukatu matt la nee ñu ay taxas la daan wut di ko ñage yoon wu yonen di jaar fii jiidiha nekk na ci loosam xablun min masad moom dëkkee na loolu mécc woon na ko ba
ma nga raw buum nga wékk ci loosam ndax loolooy métier ndaw ku bon mu mer nag jële caw xeeram ni dana toj boppu yonent bi daldi jekki bañ yonent baag Abubakar ñu toog ci keru Kaaba ga ab bëccëg mu daldi ca yenoo xeeram jàng ba dikk sëppile ni ko Abubakar an sa waaje mu ni ko gisuma mu ne ko bu ma ko fi fekkoon tey boppam toj liw ma wax ju bon ji mu ma yàq ngat wax lu ko neex daldi ni warañ dëgg ba mu dëddee mu ni ko moo yoneen lu tax gisu la mu ni naka mu dikk Jibril dikk di ma yiw rek laa fi munu maa gis dikk naa ko ana sa waaja te ma ngi toog Umu Jamil kooku mooy imraatam bismillahi arrahmani arrahim qul waxal ni huwa allahu ahad fekk Quraysh nag ni ko waaw sa borom bi ngay woote moom xànjar laam përëm laam xaalis laam lumu qul waxal ni huwa moom allahu moom yàlla ahadun kenn la ku ñu war a jaamu allahu yàlla as-samadu mooy que ñëpp jublu ci seeni aaju pour mu faj ko ndax moom doo ngay fajkatu aaju as-samadu al masmuudu ilayhi dégg nga min samadahu mooy jublu na ko makk samada qasada la waaye qasdun xaas léegi qasadal makaana mën na am ànd ak côté ba mu féete rek nga jëm waaye samada ilayhi nag moom kooku mooy jëm na ca màkk soo moyul rek da ngay dem ba fenq ci sa jëm samada mooy jublu ne ko màkk yàlla nag kon moom mooy ki ñu jublu màkk ci faj aajo ndax lu mu fajul ci aajo du faj allahu samad almaqsuudu ilayhi fi lxawaij almaqsuudu fi lxawaij ilayhi ala dawaam lam yalid jurul kenn ndax yàlla du xeet amul xeet te jur moom xeetoo lay indi way jur fokk mu xeetoog doom ji walam yuulat juree su ko itam ndax moom du xaadis qadim la musu fi jóg kañuy jur dafa fi amul woon gannaaw ga mu am loolu mooy maanaam juddu du dara lu dul nekkut woon gannaaw ga mu nekk aywa ki nga xam ne musu fi jóg mukk nag daf fi ne te dara néew fi ba mu amal dara aywa kooku mooy yàlla kon lam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahadun kenn du natt ngoom it kenn du nawlee mitam moom huwa alxaaliq wal ibaadu almaxluquun wa huwa almaabud wa hum alabid kon yàlla lam yakun lahu bismillahi arrahmani arrahim qul audu bi rabbi alfalaq ñaari saar yoo xam ne yàlla moo ko wàcceel yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tangi mbonu yéefar yi ban yéefar bu ñu wax Labid ibnu Laasam al yahudi moo jëloon liggéey yi ñeengoñ jabar yu mu def yonent bi alayhi salaatu lii kat la tàmbalee ca saxaaba ya ba ci kubaraaw ahli sunna dañu ko daan saxal ala zahirihi dégg nga ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmm ji nit la waaye ci may gi yàllaa ko may lu mu mayul nit moom bu naroon a juum ci mbir yàlla dindi ko fa saasa bare na ci alquran ay diggante yu nu jàng loolu kon moom du juum bi maanaa yàlla du ko baal njuum mu di fi yendu te ku dul moom sa njuum mën na fa dund ay téeméeri at sa gannaaw waaw aywa waaye nit la dana feebar ni nuy feebare dana faatu ni nuy faatoo mënees na ko caw jeesi ni ñu nu koy cawe damm nañu bëñam ci bisu Uhud duur ko ba xaañ ko damm bëñam aywa te teewul mooy Muhammad yonentu yàlla ba dee ci kaw loolu kon nañuy jàppee nit liggéey ko ci liggéeyu li nuy wax liggéey wala fu mu bu la nee liggéey boyal ko la fi afi ñeengo yi dégg nga mu taasir ci yaramam dara la soob yàlla loolu kon jombul ci yeneen loolu nag mooy li am ahlu sunna saxal nañu ko waaye du tee ba nga dégg ci jamono yu mujj yi ay gaay yuy télélé di ko wax
ñi nga xam ne bu ñu waxee saaru alam tara kayfa xisaa bi nu ci wax ñu jéem ko leg-legal weddi ko nit du ay picc yu sànni ay zahiru laay ji làkku arab yëpp ñu falan ko ni déet feebaru judri yi maanaam feebaru njàmbal la leen yàlla nattoo moo leen rey ma ni leen waaw yéen de la ngeen wekkeeg la ngeen daaj benn la li ngeen doon daw daanu ngeen ci muy yàlla su fekkee jëy su abraha dafa def kéemaanu xëpp leen feebaru njàmbar bu mu xëppul àddina ba mu rey leen ñu dee loolu boobu kéemaan kàttan nga ko doon def lu ko tee mu mën a yebal ay picc yu jël ay xeer ni ko alquran waxee rattalu leen ko ba ñu dee ba kàttanu yàlla da ko manqué yàlla kàttan gi mën na yonentam bu dëggu wàccee na ko ci moom muy alquran te ku ko weddeet yaa ngi koy jàng nii te saaba yi daawuñu ko taawil ni loolu la nii lañu ko daan bàyyi lan moonu dal ci sunu jamono ji nag nu di ko weddi di ko firee leneen te ba léegi am na kat ñuy woote xam-xam boo xam ni bare na ay loolu boo ko waxoon ñun la waxuñu jëkk ñaapir moom dem bu dee ñu jëkk ña moom la ko saxaaba yat ba yoneen di dund ba léegi loolu lañu ko daan firee suñ ko firee woon leneen it nu fekk ko fi te noo jaar fa ñu jë est-ce que fa ñu xajoon xajunu fa bare na ci jamono ji nag lu mel noonu bare na de aywa su ko defeet bi rabbil falaq foofu lanu ne ñun jabar ko nag Labiid ibnu Laasam man li ahlu sunna yeeg saaba yi daan wax dong waxuma dara waaye li ñu wax rek laa yor ba xataa saara yuxayyalu ilayhi annahu faala kaza wa lam yafal liggéey ba yegg na ci moom daana am tàng demee ab tàng dem ba defee ni dana mën a def nangam maanaam danu koo coose noonu waaye boroom xam-xam yi dañu ni liggéey bu jëm ci ngóora la ko liggéey li ñuy wax tekk xala ba mu toog ba yaakaar ni dana war man nangam bu nangam dikkee du ko mën loolu wallahu aalam liggéey na ko daal ba liggéey ba am na taasir feeñ na ci yaramam yàlla daal di ko dindi fa saasa ci mucjisa baa ngoog daal di wàccee fukki laaya ak benn muy yaari séddale ko yaari saar bu jëkk bi juróomi aaya bu mujj ba juróom benni aaya bu ko jàngee fukki pas-pas ak benn ya mu fasoon ca fas ga mu ko liggéeyee ni tisar fecc ku mu jóg mel ni dara musu koo dal fi saas loolu la ci am ma loolu ma ngi mel na moom mu juumoon ci atte yàlla dikk raxas ko fa saasa dindi ko ni ki bésu badar bi mu d'accord rek Abubakar ak ñooñu ni nañu laaj fi daaw laaj alal yu ñu dimmandikoo Quraysh ba ñu reyee juróom-ñaar fukki kilifa jàpp juróom-ñaar fukki kilifa ñu ni lu ñu leen di def ca Madina Abubakar bokk ci ña xalaat ne daal léegi comme noo ngi ci tartar ak néewle te ñii boroomi doole lañu rey nga ñee jàpp nga ñii léegi say jaam lañu ne ku ne wut alal jox la nu dimmandikoo ko te nga jéggal leen ndax yàlla seeni doom bu ñu jubul dana mës a jub yonent di loolu di xalaat la daal loolu daal koy neex Omar dikk ni ko loolu du xalaat ma ni li yow bunduxataal nañu la bugal nañu say saxaaba génnee nañu la sa dëkku maam léegi yàlla jekku na leen xam nga luy pexe nañu leen rey ba ñu jeex tàkk diw sama doom bàyyi jox ma ko ma rey ko diw doom bàyyi diw jox ko mu rey ko jàmm ni ñooy bu kenn rey jaamur ku ne na rey mbokkam Omar ni day mira ngoog de xam nga Abubakar yow koy niroo la mu ne mu ni ko Ibrahim alayhi salaam ba mu naan fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafurur rahim daal di ko ni yàlla dana ngëmam gi dana ko sol ci xol yenn jaam ngëm ga dikk nooyal xol ba mu gën a nooy ab dax mu sol ko ci xolu yenn jaam mu dëgëral xol ba mu gën a dëgër xeer kon Abubakar xam nga yow fu la sa ngëm jëme koo nirool mu naan ko Ibrahim nee na rabbi innahunna adlalna kasiran min annas xiram yi sànq nañu lu bare ci doomu aadama waaye man daal wooteel naa la diine tawxid fa man tabi'ani ku ma ci topp fa innahu minni wa man asaani ku ma ci mooy dem ci diine kéefar
fa innaka xafuur rahim yow de jéggalekat nga yërëmekat nga xam nga ni ku ko dégg xam ni boroom xol bu nooya ngoog mu ni ko Aboubacar kooku nga nirool ba tey na nga xam ni itam Isa ibnu Maryam nga nirool yow Aboubacar mu ne Isa it dafa ni in tuadibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka gannaaw ba mu ko ne maa qultu lahum illa ma amartani bihi an ubud man kat banu Israil seen cànkute gu ñu ne waxuma leen ko néewuma leen yàlla laa néewuma leen doomu yàlla laa li nga ma sant rek laa leen sant léegi nag in tuadibhum soo leen bugalee fa innahum ibaduka say jaama sañ nga ko wa in taghfir lahum soo leen baale fa innaka antal ghafur rahim yow yàgg gaa baale yàgg gaa yërëm mu ni ko kooko laa biira ca feeñ ci kàddu googu mu ni ko Aboubacar ñaar ñooñu nga nirool Omar xam nga koo niroole mu ne ko ñaar ñee noox nga nirool ba mu naan rabbi laa tadar ala al ardi min alkafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajir mu ni ba mu naan yàlla bul bay kenn ci yëfari suuf alagal ñëpp ndax ay saay-saay ak ñu bon rek la ñu fiy jur mu ni kooka ngëm dafa dëgëral xol ba mu mel na xeer moo tax yërëmatul ñi ci kaw suuf mu ni ko ba tey yaa ngi niroog Muusa rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu xata yarawul adab al alim ba muy ñaanal firawna ak seen giir naan ko yàlla itmis ala amwalihim yàlla na nga raatale seen alal yëpp pertal ko alal ñi dëj wasdud ala qulubihim yàlla na nga dëgëral seeni xol ba xam ne falaa yuminoo dootuñu mën a gëm sax li may woote ba ñuy gis mbugal seetal bii xol bu dëgër mu ni ko Omar ñaar ñooñu nga nirool Noox taxawaayu Noox ak Muusa nga nirool te ñooñu ngëm yàlla doon nga dëgëral seen xol yi Aboubacar yow it Ibrahim nga nirool ak Isa ñoom it ngëm allahu akbar ndeysaan waaye daal di ñu mujj rek topp mu ànd ak Aboubacar topp ko ci jël njot waaye lu ca mujj suratul Anfal lu mu wax lawlaa kitaabun min allahi sabaqa lamassakum fi ma axadtum azabun adim ni ko nag waru leen ko wax maa kaane li nabiyin an yakuna lahu asra xata yusxina fi l ard ab yoneen warul a jekki di am prisonnier yu muy tëyee ñu di ko fay alal lu dul mbate mu jigee tàngal suuf ci rey ak jam ba ñëpp nooy yaru turiduuna arada dunya da ngeen a bëgg njëriñu àddina wallahu yuridul axira yàlla nag alaxira la leen bëggal yéen nag yéen a ngi taamul seen bopp njëriñu àddina tax reyu leen xanaa di jël seen alal yi seetal loolu lawlaa kitaabu min allahi la sabaqa lamassakum fi ma axadtum azabun azim su dul woon dogal bu yàlla dawaloon ci li mu la dogalal yonent addina ak alaxira kon kat lii ngeen def mbugal mu metti dana leen ci dal Omar nee ma dikk fekk Aboubacar ak yonent ñuy jooy ma ni ko yonent lu ngeen di jooy wax leen ma ko su ma mënee jooy su ma ko mënul ma jéem jooylu yonent ni mbugal mi dikk na ba jóge bu wàccoon ku dul Omar du ci mucc waaye yàlla nag ni ko fakkuloo mimma ganimtum xalaalan tayiban li ngeen xasa jël lekk leen may naa leen ko kon nag waaye daal yonent bu juumoon yàlla da koy dindi fa saasa rek waaye ku dul juum mukk moo di yàlla ab yonent nag bu juumeet yàlla du ko ca banni sunuy njuume loolu mooy li leen yàlla defal waaw jaam bu fekkee bu doon bëgg a taqal dara yàlla dikk raxas ba mu set kooku lu mu manqué naka mu jaam bay dem ak ay tilimam nag ba kera ba muy dalee borom waaye ab yonent du tax mu dekk yàlla mukk na kon chrétiens yi dañoo juum ñoom ñi ne Isa yàlla la doomi yàlla la doon yonent taxul mën a toll Isa jotul Muhammad ci wax kon astaghfirullah loolu nag qul a'udhu bi rabbil falaq waxal ni maa ngi muslu ci borom suba setuk suba fajar mooy falaq min charri ma xalaq ci ayu lépp lu mu bind ñaari aayaa ngoog wa min charri gaasiqin ida waqab ak ayu lëndamu guddi ba muy lëndam gi ak si ni këriis wa min charri nafasaati fi l uqad waxal ni maa ngi muslu ci ayu tëflikat yi ci ay pas-pas maanaam jabarkat yi defu fas di ca tëfli def xëcc mu ni fiit mu defaat beneen tëf fiit
nafasaati fil uqad mooy jabarkat moom it ak fas la ko jabare woon de ayo fukki pas-pas ak benn yàlla wàccee fukki aay ak benn ci ñaari saar yi ba mu ko jàngee laay ju mu jàng benn pas-pas ni tippi ca buum ga bu ñaari saar yi jeex mu jóg mi ka annama nushita min iqaal mel na ku ñu yeewoon ni ko roset dara mu mel na mu meloon liggéey ba jeex loolu moo am ahlu sunna saxaloon nañ ko ci saxaaba yi ba tey luy faayidab di ko weddeeg di ko falsifié naan di woote naan loolu bu doon loolu kenn dootu wóolu ak nu bu laa ilaha illa mooy ab yoneen bu fekkee nu bu gi taxul yàlla jombale ko xeej bu ñu ko jàmbaa joosi ju ñu ko caw wala rey gu ñu ko rey bu ñu reyul yoneen rey Muhammad rey nañu ay yoneen loolu lépp te Muhammad reyuñu ko waaye jam nañu ko xaañ nañu ko dama nañu bëñam kon lu ñu ko jombalee jeneen jëf loolu ma ngi mel ni kuy bëgg a tagg faf ëppal rek moo dal chrétien wa min charri nafasaati fi l uqad wa min charri xaasidin ida xasad maa ngi muslu ci ayu añaan katit ba muy jëfandikoo kañaan ga na nga xam ni kañaan tabu la su fekkoon ni nekk gi mu nekk ci xolu nit te jéemu koo jëfandikoo rek du ci am benn bàkkaar ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha wa nit suñu ko bindee xol bu am coxor bu ca ne waaye ragal yàlla tax na du jéem a soxore kenn lu ko coxoram ngay wàññi suñu ko bindee nay gu ne ci xol bi tilim la waaye ragal yàlla tax na benn aqu alal du ko ratee ndax ragalug yàlla lu ko nayam ngay wàññi suñu ko bindee woon kañaan bi maanaa xol bi du kontaan ci lu nit am waaye ragal yàlla dana tax du jéem a yàqal nit dara ci njëriñ du ko jéem a xañ dara ci njëriñ ngir ragal yàlla lu ko kañaanam ngay wàññi boo xamee loolu kat maanaam ida xasada nga xam wa min charri xaasidin ida xasada ak ayu añaan kat ba muy jëfandikoo kañaan bi yonent ba alayhi salaatu wasalaam fukki ay yooyu benn mu jàng ko fukki pas-pas yi ak benn fecci ko mu jóg mel na dara mos koo dal loolu la saxaaba yi nettali woon lu tax nu di ko weddewaat gannaaw gi te téere yi de ba tey nii bismillahi arrahmani irrahim qul audu bi rabbi nnaas waxal ni maa ngi muslu juróomi aaya passé na juróom-benn yi mooy saar wu mujj wi qul waxal ni audu maa ngi muslu bi rabbi nnaas ci borom nit ñi maliki nnaas kii buuru nit ñi ilahi nnaas ki nga xam ne mooy ku ñuy jaamu fi nit ñi ilah mooy maabud ki nit ñi di jaamu yaani nit ak jinn lu muy muslu ci moom yetti yëf yooyu min charri l waswaasi al xannaas ci ayu jaxasekatu xel kii alxannaas te mooy cheytaan mooy waswasal jaxase xelu nit di ko yàq alxannaas yi kay dellukat fu ñu tuddee yàlla mu ni yoxet dellu xanasa maanaam rajaa bu déggee nodd ni yoxet daw bu déggee tur yàlla daw su duggee bëgg a dugg nit ki tudd yàlla mu daw waaye buy noppi muy réelu si xata yaxtura bayna al mar'i wa qalbi kama fi l hadis nee na suñu taxawalee julli seytaane dana dig dégg nga bu ñu noddee mu daw ba sore ba dootu ko dégg su nodd gi daanoo mu dikk ba agsi xana sa rajaa daw na delsi na aywa suñu tàmbalee liqaam mu daw ba déggatu ko su liqaam nga pare mu delsi suñu taxawalee nee na mu dikk dugg ci nit ñi xata yaxtura bayna al mar'i wa qalbi bay jaar diggante nit ak xolam naan ko uzkur kaza uzkur kaza uzkur naan ko fàttalikul naa nga buy julli fàttalikul naa waaw sa commerce ba noo ci waaw sa tool nit ki xelam jawaasil xannaas alladi ki nga xam ne yu waswisu fi suduri naas day jax-jaxal xoli nit ñi min al jinnati wan naas moo xam jinne yëg nit ñi seytaane ni muy def nit ñi lay def jinne yi de ndax nit ak jinne moom nit ak doomi bàjjanam la rek ñoo bokk ne ci kaw suuf ami yéefar ami jullit ami wali am ay saay-saay am ñu ragal yàlla am ñu bandi no ba lu ne ci nit ñi nee nañu mu ngi ci jinne yi la jox no alxuraan it loolu nga ciy fekk de su ko defee nag nu gendiku ci wàllu mulaaxaza ñaari saar yi ñoom ñooy saari muslaay ba tey yaari muslaay la ñu leen di tudde muawadataani ci arab wala fitu ñaari muslaay la leen di tudde kenn mënu la musloo lu tal na yooyu yaari saar na déedéet xanaa muslaay gu ne ci seen gannaaw lan ñaareel ba nu seet saar bu njëkk bi
dafa tudde yàlla wenn tur muslu ci ay yëf bi rabbil falaq donc yàlla boroom suba lu mu cay muslu min charri ma xalaq ayu lépp lu mu bind benn wa min charri gaasiqin ida waqaba xayu guddi gu lëndëm wa min charri nafasaati fi l oqadi ak xayu njabar yi kile wa min charri xaasidin ida xasad ak xayu añaankat yi gisal benn tur la tudde yàlla muslu ca yent saaru ñaareel wi nag yetti tur la tudde yàlla tudde na ko bi rabbi naas loolu doy na maliki naas doy na ilahi naas doy na dellu muslu ca lenn ci yetti tur yëpp min charri iblis rek mu jeex min charri waswasil xannaas loolu ci ngay xamee gravité iblis saar wu jëkk wi benn tur la tudde yàlla muslu ca yent yëf yu garaaw wu mujj wi ñetti tur yàlla yu màgg yi la tudd muslu ca lenn lëf min charri waswasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduri naas min al jinnati wal ah ayu waswasil xannaas alladi yuwaswisu kiy jax-jaxal fi suduri naas ci xoli nit ñi nit ñooñu nag moo xam ñi ciy jinne wala ndax nit ak jinne moom ñoom ñoo ne ci kaw suuf si te it daanaka duñu leen xam waaye teewul rek leen war a leen war ci sharia l'islam bi ni munu ware la leen ware nanga ba ki nanga ba tey beneen tuuti am na mulaaxada bu ñuy def ci saaru mujj wi ku mel ni Zamakhshari yi dana ca wax waaw lu tax mu tudd naas yi ñetti yoon rabbu naas yàlla mooy rabbu naas ah daal di ko ni maliki naas daal di ko ni ilahi naas mu ni bokk na ci maanaay alquran yoo xam ni wax bi junj na ko nee na gone yu ndaw yi ñoo jëkk nit day jëkk di gone gannaaw ga mu nekk ay jeune ay xale lu góor ak ay kii gannaaw gu nekk ay mag dem ba tële mënatul daal bu dee gone yu ndaw yi ku ñu ajo murabbi la ñu ajo woo ku leen jaarale yoon jàngal leen yar leen murabbi kon yàlla mooy di rabbi naas kon naas bu jëkk bi mooy gone yi aywa suñu fa jógee di ay jeune doon ay am doole am mën a am alal di seen yaram dara manqué bu ci seen tëb di daw seen tis day bare foofu lu mu fa réglé buur bu leen di réglé bu ñu weg la ndaw aajo woo ndaw bu amul xuwa boo xam ne xaahira la bu koy damat jaarale ko ci yoon naka sunu ndawu jamono nu muy mel looloo tax maliki naas naasu ñaareel bi mooy jeunes yi nee ñu mooy xale yu góor yi munaasabaat boobu aywa ilahi naas bu fa nit ñi jógee màggat nañu ki màggat xalaat jaamu yàlla la war a xaal na fexe ba xam ilah ban lay jaamu kon yàlla kat mooy ilahu naas ku mel na Zamakhshari loolu la junj seetal loolu waaye rafet na torop bi rabbi naas mooy boroomu gone yu ndaw yi maliki naas mooy buuru xale lu góor yi jeunes yi ndaw ñi ilahi naas mooy boroom mooy ki mag ñi war a jaamu de bi rabbi naas kiy yar gone yi maliki naas kiy jubal gone yi ndaw ñi ilahi naas ki màggat ñiy jaamu maa ngi musli ci ko waaye yett yëpp leen la ci buslu min sharri waswas sadaqallahu al yal na nu yàlla baal nan ñaan yàlla bala nu koy ñaan dara nan ko jéglu mu musal nu ci lii niru xéewal te yàlla buy ay sunu ci musalee ba yeggal nag lu ci doon jëriñ yàlla na nu ko def